asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen béggee bu baax a baax ñu fas yéene def rek benn analyse bu ndaw ci sortie Ousmane Sonko bi nga xam ne def na ko ci situation réew mi ci wàllu pandémie bi di coronavirus ak variant bi nga xam ne moom moo tudd Delta tey lëmbee Sénégal mu nekk loo xamante ni nag lu ñuy rafetlu la parce que li mu def moom la nguur gi waroon def Macky Sall ak ñi mu àndal ministre de la santé mag ñeneen ñi nekk ci nguur gi. di yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram muy les autorités sanitaires waaye xam nga ñun dañoo nekk ci réew boo xamante ni lépp politique la ki ko jiite moom il fait que de la politique politicienne lu ñëw daf koy politiser ba ci mbas mi di coronavirus bi mu duggee Sénégal daf ko politiser début bi sénégalais yëpp déglu nañ ko mu def discours l'heure est grave nous sommes en guerre contre le virus xam nga mu dajale toutes les forces vives de la nation ca palais ba ñu ñëw ñu waxtaan opposition bi dem parce que moment boobu noonu Khalifa Sall sax ak Ousmane Sonko ñoom ak Macky Sall ñëpp xamoon nañ seen diggante parce que tëjlu na fi Khalifa Sall jaay ko doole tëj ko pour affaire yu politique rek Ousmane Sonko mu def ko ennemi bu gën a mag parce que mooy weer seen càcc gi ñu nekkee ak seen yu bon ñu nekkee am na fu mu jaar ak Ousmane Sonko boobu dàq ko impôt et domaine ak lu ne. xam nga mais terewul ñooñu dañoo jël loolu yëpp sànni fële jiital l'intérêt du pays parce que dañoo waxoon ne intérêt Sénégal bu taxawee seen kuréel yi dañ koy jël ñu teg ko fële jiital intérêt du Sénégal ñoom ñëpp ñu dem wuyu ji mais après ñoom conseil yi ñu ko joxoon moom appliqué wu ci dara après dafa dem collaborer ak ay gaayam ñi mu àndal mooy politiciens yi rek nga xam ne ñoom politique rek la ñuy def te ñàkk nañ yërmande goo xam ne lépp lu ñëw rek. ci Sénégal même bu feebar ñëwee sax xaalis bu ñu war a def ci sénégalais yi sax dañ koy jël fexe nuñ ko sàccee sénégalais yi dajale 1000 milliards jox ko Macky Sall mu jël ko jox ko goroom jàpp ne goroom daal moo gën ci Sénégal mu def ci lu ko neex jël xaalis bi yàq ko amul benn transparence dara leeru ci sénégalais yi di wax mu leen di jaay ñàkk teggin ak xamadi naan moom. bu ko waa force Covid oowee sax pour mu dem leeral du dem tamit of nag ne dafay leeral ak ton boo xamante ni kenn mënu laa wax ban façon arrogance la léegi nag pandémie bi continuer nekk biir Sénégal entre-temps am ay événement yu fi am mooy événement mois de mars yi bi ñu bëggee jàpp Ousmane Sonko sénégalais yi génn réew mi jaxasoo fekk boobu mu ngi tëj sénégalais yi xam nga ñi doon def seen ay activité mu tere leen activité yooyu noonu te amul dara lu mu mën a teg ci seen loxo te ñooñu seen yëngatu yooyu ñu doon def mooy ñi doon liggéey guddi di def ay gardiennage ñu doon dem géej guddi maire yi nga xam ne dañ doon jaay ay fonde guddi di jaay ay laax ñi di jaay cere ak mayga yeeg fast food yeeg yeneen ak yeneen mu xañ leen ko te amul dara lu mu teg ci seen loxo di topp door Europe te Europe rawatina France ñoom mën nañoo tëj seen ay nit parce que bu ñu tëjee nit ñi dinañ am lu ñu jox nit ñi parce que kenn ku nekk am na looy jot par weer même boo liggéeyul di nga am RSA revenu solidarité active ku nekk yaa ngi yore sa carte bancaire boo toogee sa kër mën nga commande li nga bëgg a commande ñu indil la ko kon ñaari réew yi du benn réalité socio-culturelle yi du benn te mbas mi si jamono jooju ni mu meloon ci Europe melu ko woon Sénégal moom mu noot Sénégalais yi mere ko événement Ousmane Sonko yi am ñëpp profité ci génn dëkk bi jaxasoo mu dellu ginnaaw ba pare relâché wu nag moo gaayam mi fàtte na am na benn pandémie bu nekk Sénégal boo xam ne propagation am dafa gaaw mu ne comme Ousmane Sonko il est plus populaire que lui moom tamit dina fexe ba gëmloo Sénégalais yi ne moom il existe toujours politiquement il est toujours populaire xam nga mu commencé nag gaayam mi gëmloo ko ne ko da nga war a dem à l'intérieur du pays def tournée tuddee ko tournée économique te tournée bi c'était pas une tournée économique mais c'était une tournée politique xam nga jël ay nit dugal leen ci kaar yi respecté wuñ gestes barrières yi ñu def seen ay meeting te laataa loolu def nañ fa seen ay inauguration ay autopont yeeg yu ñàkk fayda yoo xamante ni amul benn njëriñ di rassembler nit ñi di def ay réunion moom mu dugg ci biir dëkk bi di dajale nit ñi di leen rassembler di jël ay militants di leen importer di leen fay xaalis pour ñooñu ñëw feesalal ko ay meeting am
ak ay rassemblement yam ak ay accueil am mu gëm la mu bëgg a tuur sénégalais yi lëndëm ne moom nit ñi bëgg nañ ko ba léegi te moom xam na ne lu muy def noonu sax ay yëfu caaxaan la exposé sénégalais yi mujj gi kenn takkatul masque kenn laalatul gel geste barrière yi amatut informé wuñ nit ñi duñ wax dara sénégalais yi relâchement am ñëpp relâché wu te moom mi nga xam ne mooy le président moo waroon joxe le bon exemple joxewul exemple bu rafet sénégalais yi topp ko ci mais booy digle cangaay day fekk nga sango ba pare mais mbiru politique moo tax Macky Sall yàq ni mu war a xeexee coronavirus bi yàq ko carrément ah ñi nga xam ne ñoom ñooy am xam-xam ci mbir mi ñu jël leen puus leen fële ah duñ leen déglu ah ñoom docteur Mboup professeur Mboup ah ñoom professeur Seydi ba am na ci koo xam ne sax moom dafa démissionné dem ci organisation internationale yi mooy professeur Bousso ah ay ñoom Marie Khemesse ñëpp ñu écarté leen jël affaire bi politiser ko di ko politiquer xaalis bi ñu waroon def pour xeexee ko kon corona bi ñu koy dem di ko def ci ay ceeb ak ay macaroni ñàkk fayda ah yow nit ñi est-ce que bu ñu feebaree macaroni moo leen di faj wala ceeb moo leen di faj coronavirus moo fi nekk nit ñi dañoo soxla oxygène soxla ay lalu hôpital yu doy ah soxla équipement ci hôpitaux yi ah yéen defu leen loolu mais nekk fa di jënd ay ceeb di politiquer affaire bi ba pare di ut luñ ci am mais loolu dafa ñaaw léegi nag lu ñu waroon a def mooy informer les Sénégalais wax leen dëgg ce qu'il en est lan moo nekk ci virus bi ak fu mbir mi toll ñu informer leen ba pare di leen sensibiliser pour ñu respecter les gestes barrières loolu ñoom defuñ ko Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy seen opposant la moom dénkuñ ko réew dénkuñ ko dara mais dafay prétendre pour jiite réew mi moom moo génn moom informer Sénégalais yi jox leen ndigal ginnaaw bu mu consulter ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ ci wàllu médecine parce que moom du médecin moom chef de parti la ba pare dafa soxla réew mi bi mu consulter ñi nga xam ne am nañ xam-xam ci loolu ñooñu jox ko ay information moom mu ñëw baaxee ko Sénégalais yi li nga xam ne moom la Macky Sall waroon def ak ministre de l'intérieur am ak les autorités sanitaires yi sax xëy na mënoon nañ ko def wala bëggoon nañ ko def mais dañ leen écarter parce que gars yi ñoom lu xew rek ñoom politique lañ koy def Ousmane Sonko gis nga bi mu génnee tamit wax na gars yi ci vaccin yi jox leen information ci AstraZeneca bi ci Pfizer bi ah soo ko ñàkkoo yan effet lay def ndax dina tere nga attrapé waat virus bi ndax dina tere nga mën ko transmettre keneen yooyu yëpp mu leeral ko ba mu leer naññ ci nopp Sénégalais yi ba pare nag wax leen ne leen masque yi ak gel yi ak distanciation yi amul dara lu ko gën nañ ko respecté ñëpp dégg ndigalu Ousmane Sonko kon dafa mel ni Ousmane Sonko léegi mooy président Sénégal parce que mooy joxe ndigal parce que Macky Sall il n'est plus crédible mënatu la wax kenn dara ba mu jëfee li mu wax parce que nit ñi bu ñu miinee sa ñàkk wax dëgg dañuy dem ba yow loo leen waxati duñ ko gëm dañ naan yow da ngay politique rek te pourtant loolu moom moo am ak xeex foo ko fekk Macky Sall mu ngi xeex Macky Sall talul liggéey nu may def ba éliminer nit kii sama ennemi la te ñooñu opposant yam rek la ñuy nekk wala ñàkk ànd ak moom ci gis-gis ci ni muy doxalee mais moom dafa jàpp ne kenn du ñàkk ànd ak moom nan laay def ba tëj ko kaso ah nan laay def ba élection du ma ko organiser ñàkk respecter le calendrier électoral loolu rek mooy mbiram ah il n'est pas républicain foo ko fekk mu ngi menacer sénégalais yi di jaay doole di guux ay lex réew kenn du ko jiitee noonu réew dañ koy jiitee ci ay consensus ay penco ah dialogue donte organisé woon nañu fi dialogue boo xam ne dialogue naxaate la ah di waxante dëgg c'est très important xam nga mais Macky Sall fu mu nekk nii moom il n'est plus crédible il n'est plus légitime pour jiite réew mi li mu war a def mooy affaire du troisième mandat bi mu def ci boppam bi te moom wóor na ko ne wóor yàlla ne loolu sénégalais yi duñ ko nangu coow rek la fi indi na ko jël mu teg ci suuf su mandaayam bi jeexee mu organiser des élections libres et transparentes ku sénégalais yi fal ñoo xam ne sénégalais yi ñoo la fal te projet bi mu nekk tamit pour jéem a liquider Ousmane Sonko parce que mu ngi ci ba léegi bëggoon na ko tëj kaso affaire bi sottiwul mais léegi plan B bi mooy fexe ba waa ji du nekk candidat te loolu ay problème rek lay indi Sénégal gi ñu la jox Macky Sall Sénégalu jàmm la Sénégal bu amoon démocratie
Abdoulaye Wade yëkkati jox la ko mënoo ñëw nag bëgg a indi kaawo ci réew mi loolu mënta nekk kenn war a ko nangu ñëpp dañoo war a wax ci mbir mi parce que luy raam ci ñag bi la jëm moom li mu war a def li ko war mooy liggéey ak priorité yi koy xaar pour Sénégal moom loolu du ci nekk mais toujours rek nu mu faagaagalee ay nit ak politique politicienne mel ni moom il a été élu par son propre parti politique te moom il oublie toujours que ne il a été élu par les Sénégalais par le peuple sénégalais pour mu liggéeyal leen loolu c'est très important loolu daal laa amoon lu may wax di leen wax na daal ngeen dem préparer ji liste électorale yi inscription yi commencé na dem leen ngeen bindu ji massivement te bu ngeen dem na ngeen dem ci commission yi pour ñu préparer jëlee fi Macky Sall ak ñi mu àndal parce que ñii liggéeyuñ ay caaxaankat lañ dañuy foowee réew mi sàcc nañ alalu réew mi yàq nañ réew mi jaxase nañ nit ñi tàngal nañ xolu nit ñi kenn ku nekk rek yaa ngi jàppal sa morom en parce que ni ñuy jiitee moo baaxul kon lii faj mbir mi mooy dem bindu ji massivement ci liste électorale bi léegi su ko defee bu élection locale yi ñëwee ñu gagné ko ci grande ville yëpp législative ñu gagné ko jël majorité bi assemblée nationale 2024 moom warul bokk ñu organiser ay élection fexe ba du bokk nag parce que bu ñu bàyyee mu gagné élection locale yi gagné élection législative yi rek dafay am yaakaar ne war na mën a laaj 3e mandat parce que loolu la bëgg mais daf ko ragal a wax ñemewu ko mais acte yi muy posé dañuy xam ne loolu la bëgg sénégalais yi dofuñu ay nit lañ voilà te loolu moom wax dëgg yàlla mënta nekk waaw lu mu métti loolu du nekk jël conseil constitutionnel teg fa son baajoog comme li Dakar Times si waxoon Macky tient à son baajo ah teg fa nijaayam boobu sant Tall ak ay changer au commandant de la gendarmerie yooyu yëpp mënul tax li nga bëgg mu mën a nekk loolu mënta nekk ñaari mandat la ñu waxaale woon ak yow ñaari mandat yi sax dafa bëri ndax da nga incompétent yaa ñi nga àndal yàq ngeen réew mi léegi daal li koy faj mooy encore une fois la répétition est pédagogique mooy dem inscrire ji ci commission yi nag bañ a dem ci police yi parce que ku fa dem carte d'identité simple lañ lay defal duñ la defal carte électeur te ñoom loolu moo leen gënal voilà ñu préparer élection yi moom nag xam naa ne bu sañoon élection du am te gis nga affaire coronavirus bii nii 3e vague bii nii mën na fa nekk sax jël ko daf ko prétexte ne du organiser élection te loolu mënul tere kenn organiser élection parce que am na réew yu bëri yoo xam ne organiser nañ élection ci contexte bii nii ay réew africain Côte d'Ivoire def nañ fi élection présidentielle Guinée def nañ ci élection présidentielle am na yeneen dëkk yu ci def ay élection législative dëkk européen yeeg yeneen réew yu nekk ci àdduna bi yu bëri organiser nañ ci ay élection voilà kon nag élection moom wax dëgg yàlla du coronavirus moo koy tere am